am Cheikh maa ngi lay fay bu baax. waaw moo lay wan ni lamb du biir day xëy wasin démb rek maa ngi arène nationale maag Abdou Aziz Ndiaye ma koy ak Balla Gaye 2 démb cër bi man Aziz Ndiaye Balla Gaye 2 ñi ngi arène nationale ñuy wax ci combat bi maa leen combat Balla Gaye fu mu toll ndekete ñoom li may wax rek alburax bu ñuy togg kenn du leen yëkk mais bu ñu yàkkee ñëpp yëg leen di ñaan daal yàlla defal leen ci réussite totale sponsor nañ ñëw jàppale ko muy combat boo xam ne nag àdduna ko doon waxtaanee kenn ku ne gis na li doon coow ci grand place yi Siteu dem na contre Lac de Guiers échec na dem na contre Modou Lo échec na ndax dina réussir digganteem ak Balla Gaye Balla Gaye it li may wax rek Siteu réussir na contre Lac de Guiers réussir na contre Modou Lo loolu waxit la dégg la laaj mooy amul wét-wét gàng ñoom mun na koo jàpp daan ndax Balla Gaye day def loolu ci kanam lay leer mais combat la boo xam ni lépp loo ciy xaar mën nga ko cee gis parce que nag bii du góob moom mel ni yooyu bii wëlbët gàng na jàmm. waaw moo tax ñu bëggoon ñu teen ko cee dégagé Balla Gaye boo xoolee ci communication bi dindi na ko ci ndax tey am na ay séeréer yu faral Balla Gaye am na ay joola ay soose yu faral Siteu ndax bëgg yàllaa koy def tey mën nga dëkk sax biir kër Balla Gaye faral Siteu mën nga dëkk biir kër Siteu faral Balla Gaye kon buñ bëggee làmb ci am benn avancement nañ ci génne ethnie te xam ne Balla Gaye 2 Siteu ñooy bëre te nag combat la boo xam ne daal maam Cheikh lu lamb manqué woon combat bi dina ko remplacer waaw parce que combat la boo xam daal ñaar la ñoo xam ne duñ ñu guddeel ndax Siteu ni mu communiqué après combat ba Modou Lo ak Balla Gaye ni mu waxee fi tey suñ ko jëfee duñ ñu guddeel que le meilleur gagne yàlla na sa jàmm yàgg ngay nit ku baax ma bëgg la nag maam Cheikh yow yàlla na sa jàmm yàgg. amante na coow amati na Sénégal coow amati na ndax boo xoolee déjà lamb ji amoon na coow ba pare fi mu ne lamb ji boo xoolee jaay na boppam ba pare le 20 juillet moom bis amati na maa ngi dégg ñu naan dañ ciy boole Ada Fass nga xamante ne mooy Liss Ndiago mais man d'accord ma pour spécial bi d'accord ma foofu d'accord ma ñooñu mën nañ leen utal seen bisu bopp à part Siteu ak Balla Gaye rek tëj na arène nationale na ci dugal daal ay combat yembambaay ak combat yom ndax dégg nga Siteu léegi lu mu wax sànq Siteu ne nañ combat bi ñëwul sax pour ñàkk ko mu ne na Balla xam loolu bu baax a baax nee na ñëwul sax pour ñàkk ko Balla Gaye ne moom rêve pour bëri Siteu da koy neex du woon yoonu làmbam sax mais bëri moom da koy neex ndax bu dul dara dafa bëri Yékini te fi mu ne xam nga Yékini ak Balla ak Siteu léegi. revanche. waaw. Balla daa duggoon Joal. am la mu fa def. waaw mais yaakaar naa Balla na fa duggaat Joal def la fa defoon. non la mu fa def na ko fa mais pour fa duggaat fa du yomb te dina metti torop dina metti torop ci moom. mais ñi xaar Yékini le retour de Yékini ci làmb ji. mais man gëwuma ko Yékini mooy nit koo xam ne gis nga bu xasee ba jàpp benn affaire jàpp na benn affaire bu ko xasee ba bàyyi rek bàyyi na ko man gëwuma ni Yékini dina ñëw ndax xamulu tax moom daa am loo xamante ne da koy incarner parce que bu ñëwaatee rek dañ naan revanche lay doon te Yékini dafa ragal gàcce séeréer ak joolaa ñooyam dañoo ragal gàcce gëwma ko man gëwma ni dina ñëw peut-être nag mën na ko jàppale mais gëwma ne dina wàcc stade bi loolu gëwma ko Balla moom dina xeex si Balla dina xeex si Siteu nag laa xamul ndax dina xeex si waaye Balla dina xeex si de Balla moom dina xeex si mu nar a nekk maam Cheikh combat bu neex combat amateur le 20 juillet nee naa Albourakh Events defati nañ mbir ndax buñ jógee ci le 12 dañuy ñëw ci la 20 juillet Albourakh Events defati nañ mbir Balla Gaye ak Siteu na ñëpp xaar dina neex te dina xumb te dina dagan ayca yaa ngi noonu. jërëjëf ñu lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar bu wér. Balla Gaye Siteu. waaw combat la boo xamante ne yaakaar naa ne day firndeel li Siteu échec ci combat royal bi fas yéene ko bëgg ko réussir ci combat bi nga xamante ne mooy l'empereur des arènes yaakaar naa ne nag ku ne xam na ni avant Siteu ak Modou Lo di taxaw démarché woon nañ combat Siteu ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ba dara desul lu dul signature contrat Siteu yëg ni roi bi bëgg na bëreek man mu dëpp dem jëli roi bi ba tey kon diggantam ak Balla Gaye mun naa ne xaalis la woon boo xamante ni daf ko dencoon rek di xaar xaalis boobu na jot na dem na jëli ki nga xamante ne mooy Balla Gaye li sénégalais yëpp doon xaar ci Siteu mu échec ko ci Lac de Guiers 2 échec ko ci Modou Lo est-ce que dina ko réussir ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 mais Balla Gaye 2 dafa gëm ni ñi nga xamante ne ay champion lañ ci làmb ma daan leen su ma demee bay bëreeg Siteu ñuy naatable ba xam mën naa ko daan wala mënatuma ko daan
jot na kon ma tekki sama ngemb te ku ne xam na ni Balla Gaye 2 nu mu tuddati le 2 janvier 2025 la dugg ci làmb tey le 2 waa 2005 la dugg ci làmb tey le 2 janvier 2025 mu def 20 ans de carrière te loolu ku ko def ci làmb bépp expérience bu nit di am ci làmb yaakaar naa ne am na ko kon Balla fi mu toll nii ñu ngi xaar moog Siteu dina neex moom kenn du ko waxati dina yëngu kenn du ko waxati mais damay laaj benn question boo xamante ni dégg naa Aziz wax ko muy que ni day jël Balla Gaye ak Siteu jël Siteu ak Liss Ndiago jël Liss Ndiago ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass mu def ko même stade léegi même tàkkusaan boobu bu jotul stade yi nga xamante ne moom la yaakaar est-ce que da koy maintenir li nga xamante ne mooy arène nationale loolu nag dañ ciy interpeller ñi nga xamante ne ñooy état bu Sénégal pour que bu fekkee mën nañ ko jox beneen stade ñu jox ko beneen stade mu mun fa tëgg combat bu fekkee mënuñu ko jox beneen stade nag ñu fexee xool combat yooyu ndax xam nañ ne dayoo bis yooyu rek xajul arène nationale daal. li si indi contre Modou Lo bu ko indee contre Balla Gaye. waaw yaakaar naa ni Balla Gaye ñu ngi ko koy wax parce que Balla Gaye buy repérer ki nga xamante ne mooy Siteu ci dernier combat bi la koy repérer mais dernier combat bi gis na ni Siteu taxawul moo tax wax na ko léegi ci biir wax ji nee na taxaw bëre ba yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci Siteu kon moom gëm na ni Siteu taxaw bëre mooy arrangement am mais Siteu tamit dafa am arrangement ci combat bi mooy bu fekkee dafa jàpp ni dafa war di reculer di jege ci saako yi wala muy bëreeg lànk ak Balla Gaye moo ko mën a may am li mu am ci làmb ji moom it loolu lay def rek ñoom ñaar ñu bëre ci jàmm maa lay jaajëfal baax